أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñu nekk ci réew mi wala ñu nekk biti réew tey bàyyi xel seen bu am solo bii muy le grand secret wolof ñu ngi leen di waxte asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ginnaaw bi ñu santatee yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi jaajëfal mboole mbokk yi ni bàyyi xel ak fu mën a ne mbokk yi dikkate ne ak yéen ci secret yi ne indil ci seen bi tey ñu fas yéene leen indil benn secret nopp bu am solo di secret nopp aaye boo xam ne mi ngi nekk ci yaasin te yaasin mooy xolu alquran di secret nopp bu gàtt waaye muy bu wér lool waaye bala ñuy gën a sori ci secret bi dañ lay wax yow mi gan ci page bi boo abonné gul ci seen mi nga abonné te partage vidéo bi mu gën a yaatu ndax mboolem vidéo yi ni di ko ci seen bi yëpp ay vidéo yi njariñ la te njariñ moom nu mu gën a yaatoo rek ci la gënee di la wax yow mi seetaan bu fekkee da nga bëgg a def lu seet wala nga bëgg a def lu listixaar dañuy def seet à distance dañuy def tamit listixaar à distance moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew te bëgg ku la defal benn ci ñaar yi man nga ñu contacter ci numéro bii muy 77 684 28 28 77 684 28 28 bu dee da ngaa nekk Gambie ak li ko wër nga contacté ñu ci numéro Gambie bi muy 238 1629 238 1629 bu dee mbokk yi yittewoo garab yi kàttan yi ñu leen di wax ne garab yi disponible na képp ku si yittewoo rek mën nga ñu contacter mbokk yi secret bi leen indil tey muy secret nopp gi mooy subhaanallazi xalaqal aswaaja kullaha mimma tunbitul ardu wa min anfusihim wa mimma la yaalamuun di lu gàtt waaye di lu bari njëriñ lool waaye nag bala ñuy wax dañ lay wax yow mi seetaan bu dee da ngay faral di def noob goo gis ñu dugal ko nga def ko ñi ngi lay moytuloo bàyyi loolu du lu gën baaxut ndax yooyu kat dafay waral bopp buy met dafay waral ak tëju dafay waral gàtt fan noob boo koy jëfandikoo na nga koy jëfandikoo ci sa soxna wala koo xam ne da nga kaa bëgg a takk waaye yu dul yi boo koy def faral di def bàyyi ko ci ni mu gën a gaawe ak laa biire la nag kon mbokk yi secret bi leen indil tey mooy aaye bi muy subhaanallazi xalaqal aswaaja kullaha mimma tunbitul ardu wa min anfusihim wa mimma la yaalamuun moom ngay bind comme nii nga ko gisee moom nga koy bindee boo ko bindee nii nga ubbi miim yi mboole miim yëpp da nga koy ubbi boo ko ubbee nga jël sa tur ak turu ka ngay nopp ak seen turi waajur nga xadat ko lim bam la jox nga dugal ko ci boo noppee na nga jëlaale xadadun nafsi nga defaale ko ci biir téere bi boo paree téere bii nii da ngay wut doomu soble nga def ko ci fexe ba def ko ci béréb boo xam ne béréb la buy tooy ku ci bëgg yeneen leeral yu gën a leer nag da ngay fexe ba contacté ñu ci numéro bi incha allah rabbi dina am yeneen leeral ndax nopp moom dafa xaw a dangereux moo tax yu bari sax duñ ko faral di sawar a joxe ci YouTube bi mbokk yi xam naa kon ci nopp gi foofu la ñu yem ak yéen di wax mbokk yi yittewoo garab yi kàttan yi tamit disponible na garab yu am solo la yoo xam ne baax na lool ci kër képp ku si yittewoo rek mën nga ñu contacter incha allah xam naa kon mbokk yi fii lañ yem ak yéen ba ëllëg ñu ñëwaat ak yéen ci beneen secret wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jërë ngeen jëf